independence fête de l'indépendance lan la ñu wax xam naa loolu dama juum maa ngi nuyu ñëpp président slogan te lañu bu ñu waxante dëgg man yaakaar naa réew mu nga xam am na ambiance bu mel ne Sénégal góob ne am na quoi. waaw certes neex na te xam naa quoi ñu ne dana neex parce que ana dana bëri génn quoi waaw yaakaar naa man réew dana neex parce que dana am xaalis. man loolu xalaat naa ko bu neexee bu réew dem feneen mu fa def waaw 4 avril 1960 lool 1960 lañ amoon en fait lañ amoon indépendance Sénégal. ci wax man daal jàpp naa ne amuñu woon indépendance man maa ci wax rek lay indépendance parce que jàpp naa ne réew mi xam si du suñu gi nga yor nii dund gi nga xam ne moom du dundee sa waa réew mi moo leen dund parce que lépp du jógewul ci daanaka leneen li fay jóge ak sa monnaie bi nga xam si mooy sa problème ma ne fa muy français moo fi nekk nekkul mu xaalis quoi parce que nekkul ñoo ko moom ne réew ko wax ay français waaw moom jiitu réew bu bees mi moom gis naa ci bari man yaakaar naa daal ak buñ ko wóolu dana jëlee réew mi xam si fi mu nekk yow ko fene incha waaw wax na ko discours bi nga xam si à la nation wax na ko muy 3 avril wax na ko ne képp ku xam si feeñ nga sàcc danañ def nit quoi maa ngi gis ligue active bi génn di war numéro of moom xam naa man daal ku yàgg gis say man xam naa moom dinaa sàcc waaw am na ay sàcc de waaw waaw xam ngeen wala waaye après naa ko wax incha allah waaw koor gi neex na de waaw pourquoi parce que si ma fay deful affaire bi le deux de nguur gi nag waaw la ka sal jox léegi diggante le 2 le 3 le 4 def fi ay yooyu sax parce que bu ngeen sonnoo leen la fête l'indépendance bi l'indépendance la ñu wax xam naa loolu dama juum l'indépendance bi nag ngeen seetloo gars yi nga xam ne si mooy ñoom interview dañ daal di c'est parce que ñu présenté ko te loolu xëccu fii ngeen seetloo loolu préparation de l'indépendance janvier ba avril la ko war a def te man gëm naa ne keroog bi nga xam ne bis ko bu mu wanee waat foofu noonu du tudd yaay man ñame naa waat suma wane ko ba siw ay du matu waaw ñu pourtant lii naa un peu une fois loolu waaw parce que lépp def noonu la parce que en tant que président warut a nekk koo xam dafay fay
te lii boo nekkoon suñu commencé naa def tuuti programme bi loolu la parce que bi mu nekk président la démissionné parti bi nekkoon ci Pastef loolu mooy yoon waaw ndax gisul réew te nekk koo xam ne day fay fii wala non loolu fay gars yi